gis nga réew mi yiñ fi war a critiquer dafa bare yi ñu war a critiquer mooy yi dëppawul ak religion yi waaye duñ ko def xam nga réew mi ni ñuy def dañuy seet nit ku baax di dégle lu baax ñu bàyyi ñëpp di la critiquer yow bis bu ñu xëyee ñu ngi xëy ci sa der te sa der bi ñuy xëy yëpp kat duñ la mën a génneel ni du julli wala du woor wala du wasifa déedéet xam nga luñ lay wax nee na ñu amee na cër nàngam noo waru ko amee mel ni ñoom ñooy séddale cër ay ree la lay def parce que ku mën a dem li Cheikh El Hadji Malick waxoon mbokk ma ndeysaan pour wax la ni nitu yàlla yi fu ne jaar nañ fa nitu yàlla yi fu ne jaar nañ fa wax naa leen ko sànq amul benn yonent boo xam ni yàlla yónnee na la wala benn xutbu bu mag wala benn nit koo xam ni amee na responsabilité te du bis bu nekk am na ñu toog di ko critique xoola Cheikh El Hadji Malick ba mu jiite woon julli tabaski ba noppi mbokk ma dee ñenn ca ay taalibeem ndax nee na sëriñ la mu dee ñenn ca taalibe ya comme léeg-léeg da koy xaw a iñaane ni Maodo ku mu jiite amuloo julli amuloo tabaski yàpp nga am waaw bi ko Maodo yëgee xoolal teraanga gim ko defal mu dem yóbbul ko suukar ak warga ci dëkk ba mu ne yóbbul ko ni ko nit bu àggee ci xam ku am tabaski ak ku am yàpp jar na neexal góor ga dafa rus ba keroog la topp ci ginnaaw benn mbokk def na ko Seydil Hadji Rawhan Ngom mu xaddamu Cheikh El Hadji Malick di nit ku baax di ko critiquer rek bi ko Seydil Hadji Rawhan déggee mu ni nañ ko wutal ay bagaanu cere ñu wut ay bagaanu cere mu ànd ak taalibe yi ñu zikr ba ñëw ci jigéen ji ko doon critiquer mu tegal ko ni ko lii yëpp teraanga la bu ma la jox ndax li may jotal ci yiw par bis man tële naa ko jotal sama bopp keroog jigéen ji dafa rus ba toog yanu loxoom di jooy pour wax la yàgg na waaw Baye Niass wax na ni lenn leen ko mësula wax mooy ni ko da nga ëmb te nee na su fekkoon te ni boroom kàddu yu ñaaw ya xooluñu woon bu baax wala xàmmewuñu sax bu leen neexee ñu yàqi ko deram waaw ndax nee na lu ne yàqi nañ ko deram waaw wax nañ ko day julli ci deru nàngam ak nàngam tey jox taalibe yi lu leen di daanu lu ne wax nañ ko pour wax la ni Sénégal bàyyiwuñu kenn Serigne Babacar fii Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si almaktu nettali ne liñ ko daan waxal ba mu tëjoom bu yàgg ba lu ne nu wax ko ba moom mi Sayid Cheikh sax mucc ci moom tam lu ne wax nañ ko fi te ba léegi ñu ngi wax kon nag ni ma leen koy wax rek Sénégal gii nu ne kenn mënu fi mucc li mën a musal nit rek mooy fexeel ba lu nit ñu mënta wax préserver sa ngëm-ngëm sa gëm ca yàlla na dëggu sa wóolu ci yonent bi na dëggu sa nekk taalibe Cheikh Tijani Chérif na dëggu te doo ko dëggal ci di rey ak nit ñi ay coow ci Facebook wala ci internet na nga koy dëggale nit ñi mooy ñu fekk la sa jàkk ji ngay julli yéene ki dend ak yow sàppe ba la nga yéene sa bopp toog sa malaan ba di wasifa yéene ki dend ak yow yor kurus ba la nga yéene sa bopp loolu mooy julli loolu mooy taalibe Cheikh Tijani su ko defee nag yooyu bu xasee ba ñëw leneen loo amati rek ngëneel la ndax loo turu yàlla boo tuddati yàlla ànd sa ndax sa xol mooy leer xol bu leeree borom turu yàlla bu mu tuddati yàlla ànd sa waaye bu xol bi lëndëme ki nga gën a yéene musiba bés bu ne yàlla jox ko jàmm bi sunu soppe leer gi doy na seede ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu sopp leer gi doy na seede